jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye yow loo jotee ak sa papa ba ne dugg si biir kër gi. paa bi du dugg ci biir kër gi tey ba muy dem laa ne ko ba indi xaru tabaski du dugg ci biir kër gi tey du dugg ci biir kër gi tey. ñu ngi nii di ma fëgg si fenêtre bi si ginnaaw nee na yow yaa koy sànni xeer. gis nga samay xeer yu bëri laa teg fii bu ibi buntu kër gi may toj boppam tey du fi dugg ko moom daa ñàkk jom rek ni du indi xaru tabaski chaque jour rek mu ni dëkk bi daa métti. xanaa yow da nga mënul régler nga nekk nit te nga bàyyi xeer yi ngay sànni waatee. gis nga yow yaay kii doo ko wax dëgg man daal xaw ma rek lu tax ma judd si seen famille bi man xamul tax rek ma bokk si yéen waaw parce que kii gis nga daaw ba nga may boot boobu xale laa boobu mënu ma woon wax mais sama xel bi maa ngi doon enregistré gis naa ko mu ñëw fii loué xar mu dem loué ko ñëw takk ko waaw koñ bi yëpp ni kii am na tabaski mu bàyyi ba gars yi dem julli ji mu tekkaat xar bi dugal ko si saako bi jaarale ko si palanteer bi dem delloo ko dem jëndal ñu kilo yàpp indil ñu ko fii mu foogoo ni man loolu bàyyi ma ko xel bàyyi naa ko xel moo tax ren ma màgg ba mën wax mën raam xeer laa teg bu indiwul xar damay toj bopp bi. lay lii moom du dëgg lii dañ la kaa nettali yow tabaski daaw xale nga di. xale du ko moon benn xale boobu maa ngi enregistré mënu ma woon wax waaye maa ngi enregistré. waa léegi bàyyi ko mu egg si li nga koy wax nga wax ko te nga bàyyi xeet yi ngay sànniwaate. ñëwal yow itam kenn du yow. kiim ñëwal daal bàjjo baal naa la yow amoo jom yow man yow jaaxal nga ma. mais yow sa doom yi dafa dof wala une heure de temps man ko def ci buntu kër gi mënu ma dugg ay xeer la ba doon sànni mais kii day tux wala. koo xam ne mën a gus dox di def affaire yu bandi vagabond yi affaire wuyu yi kii bu màggee fu ma jëm xam nga kii bandi la mais nag doom ja nday ja yaa ko jur man sama yoon nekku si mais kii baaxul. déggal nee na dañuy profito moom nii lay def de nee na daf ñuy profito saa yi day jëkkati yuuxu tàngal ndax amul léegi yow waa léegi baal ma dégg nga maa sànni xeet baal ma waa léegi ane xar mi. merde laa wax waaw man su ma yut xar wu tër ma lay yow xar waaw sa yaay lay wutal xar waaw te tabaski nekkul premier jour bi rek waaw. premier jour boo amul ma nga bàyyi ba si ëllëg sa boo amul nga bàyyi ba si beneen ëllëg sa waaw am naa sursi 2 jours waaw kon jarul dara may yàkkamti te dama bëgg mu leer kii ay xeer la jëtam nga sànni léegi dama ko jëndal benn paquet kuus na jëndal boppam waaw comme léegi bandi la wuyu la waaw léegi nay lijjanti boppam léegi man dama ko jëndal dara yow yaay yaa ko def na ko doon bàyyi kii ma dóor ngay xeer moomu dee yow kañ laa la doon def yow moo ma sa jëndal kuus man kuus mu am sama yaay ma ko jëndal yow ngay jënd dara yow mii boo demee ñëw rek indi sa loxo yi ni amoo dara moos. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.